asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa ngi lay nuyu di leen ziar di leen dalalaat seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar muy suñ chaîne muy seen yéen ñëpp muy chaîne boo xam ne ku nekk rek incha allah boo amee loo xam ne mën naa jëriñ sa morom moo xam si luy rataxal diggante moo xam si liy aar moo xam si liy ubbi wërsëg lépp daal bu ngeen ko ñëwee daal partagé ko ak seen mbokk yi dina gën di ngeen si am yiw di ngeen si am itam fayu yàlla. kon incha allah tey dañoo fas yéene incha allah indi leen secret bu am solo lool bi baax si comme ni nga ko gisee rek seen écran fii ndaxte yenn saa nga gis moo xam mag la moo xam xale la nekk di naan sàngara wala di tox yamba wala di tox te ñu koy faral def ñu si bëri dañuy naqit deret ndaxte nga dem nekk koo xam ne da nga alcoolique fu ñu la fekk yaa ngi tox yaa ngi naan soo ñëwee sa kër di harceler sa jabar di ko sa doom yi kenn du la ragal dégg kenn du la ñemee ñëpp lay ragal moo xam waa kër gi yëpp boo génnee da ngay naqi deret loo am jëndee ko ay sàngara naan ko dégg nga mu nekk nag nattu ndaxte am na si ñoo xam ne nattu lay nekk si ñoom nattu yàlla la dañuy daj ay coono dañuy sonn seen àddina ñii ñi ngi nekk di tox dégg nga surtout na ñuy tox yàmba ñu leen di jàpp di leen di tëj ñii ñi nekk di commettre ay erreurs yoo xam ne ni maanaam daal amul kenn koo xam ne bëgg na koo dund ñu koy def ñëpp ñuy tox ñu si bëri allahu ahlam yàlla rek moo xam du ma leen jugé waaw xaw ma waaye nag xam naa ne neexu leen ndaxte te dara di tox nii buñ amoon lu leen gënal luñ ko def waaw ñi nga xam ne itam ñu ngi naan itam xam naa ne itam buñ amoon luñ gënal duñ ko def ñoom it waaye nag comme xamuñ lan la ñu ngi leen di ñaan rek ngeen sabablu ngeen jug si dañ leen dimbale seen côté santé ndaxte ñi nga xam ne ñoo koy jaay sax te leen wax ne baaxut seen santé muy alcool muy lépp. waaw abi dangereux pour la santé dañuy wax dafay xaw a da leen di nuyu daal seen biir organisme kon ngeen bàyyi ko xel tey nag naan la si jox secret yoo xam ne bu ngeen ko defee incha allah yàlla dina si defal tawféex incha allah wala bu ngeen ko mënul itam am na si yeneen yoo xam ne tam dañ koy def yoo xam ne neexut a leeral waaye nag nit ki moom bu ñu ko defalee moom incha allah rabbi moo xam muy sàcc moo xam muy njaalo moo xam mu bon di naan sàngara tox yàmba moo xam mu yées koo xam ne si ni daal société bi da ko wan ginnaaw. mën ni ñooy ñi nga xamante ne maanaam dañoo kii incha allah rabbi bu ñu si jëflante bu soobee yàlla yonent bi kooku dana aw si yoon bu jub te tam dina baax waaw premièrement bi da ngeen ut ndoxu zam-zam bi nga gis nii ndoxu zam-zam ngeen ut bu ko defee ngeen bindi lii ngeen gis muy turu jinne yi ngeen gis nii muy firmir bi nga xam ne yàgg ngeen ko xamee ngeen ko firmir bi nag mim bi la ñuy yaatal ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee benn yoon rek mais mii mu firmir bi ngay yaatal bu ko defee nga def si tur yi ki nga xam ne da nga bëgg mu bàyyi sàcc mu bàyyi tox mu bàyyi naan mu bàyyi def lu bon mu bàyyi jubadi wala yu demee noonu kooku ngay bind foofu turam ak turu yaayam kese soo paree nga tëj mim bi soo tëjee mim bi nag après da nga koy jël kayit bi nga def ko si biir ndoxu zam-zam moom mu koy naan juróom-ñaari fan la ko naan mais si biir juróom-ñaari fan yooyu na fexe ba moom bu fekkee ne kuy tox la bu mu tox bu fekkee ne kuy naan la bu mu naan bu fekkee ne kuy sàcc la mu fexe ba fegu si bu fekkee ne itam kuy def leneen la daal si moment yooyu nga xam ne mu ngi bëgg a bàyyi loolu na bàyyi loolu muy def si moment yi muy jëfandikoo lii dégg nga waaw ndoxu zam-zam la koy def utiliser ko bu ko defee incha allahu rabbi yàlla dana ko si dimbal. léegi su ko defee beneen bi nag beneen la beneen secret bi itam zam-zam nga war a ut turu yàlla bi ñuy wax yaa maanion bii ne moom ngay zikkar bu la neexee nga bind ko ak yi may wax ni di ñëw nga def ko saafara wala bu la neexee itam nga jàng ko ëf ko si ndox mi da nga koy ëf si ndox mi maanaam da ngay jàng yaa maanion lu tolloog 21 muy 21 fekk yaa ngi teg ndox mu am zam-zam bi nga jàng ko ëf ko si biir nga jàng ñeenti baat yi ñuy wax wa xiila baynahum wa bayna maa yastaxuuna moom tam da nga koy jàng juróom-ñaari yoon nga ëf ko si ndox mi dégg nga wa xiila baynahum wa bayna maa yastaxuuna dégg nga léegi su ko defee itam boobu da nga koy jàng juróom-ñaari yoon nga ëf ko si ndox mi ak baat bii ñetti baat yi muy ulaika anha mabaduuna nga wax ko juróom-ñaari yoon itam ëf ko si ndoxu zam-zam bi boobu itam da nga koy naan boobu itam juróom-ñaari fan mais naan bi nga koy naan jamono ju nga koy naanee nag fexeel bu si def comme nga bëgg bàyyi tox da ngay jamono jooju da ngay fexe di éviter tox nga bañ a tox bu fekkee da ngaa bëgg a bàyyi naan itam nga wàññi nga bàyyi naan bi bul naan si jamono jooju bu fekkee da ngaa bëgg itam bàyyi sàcc wala koo xamante ni dafa nekk di def ay trouble di dugg si kenn xamul daal bu ko defee yaa ko si mën a dimbale
bu ko defee jamono yooyu mu bàyyi ko di utiliser loolu am na tam yeneen yoo xam ne itam incha allah bu ñu si nit jokkalante ñu jokkoo si yooyu moom amul ay demal mu ñëw yooyu moom nit ki moom lu mu fekkee dafa nekk ni ko xam ne day jël nekk ni ko xam ne dafa tëradi dafa day ay njombe rek lay def tox naan fii jël alalu jàmbur wala mu am nu mel su ko defee incha allah am na si yoo xam ne moom bu soobee yàlla yonent bi moom da koy bàyyi moom da koy bàyyi carrément da fii kenn ñaanu yàlla bon bu ngeen gisee nit mu mel yenn melekaan yi da ngeen koy dimbale fexe nu mu si génnee mais fii kenn ñaanu yàlla bon ku sañoon da ngay baax kon nag tey loolu laa leen indiloon xam naa damay yem fii di leen jox dig daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.